salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi fii ci place de la nation bis bi ànd sàmm jikko yi woote ëllëg la bu soobee yàlla di la 20 février yéen ñëpp yéen a ngi dégg jamono yi yëpp ñu ngi koy yëgle alhamdulilah ay waxtoo ci des ñu ngi ci dernier réglage yi di jaajëfal sunu jàmbaar yi ñu taxawal ak ñi nga xam ne nekk ñu fi rawatina sunu coordinateur Ababacar Mbow. paas yaa ngi ñëw ñu ngi takk chaise yaa ngi ñëw ñu ngi rangelé li bis bi laaj yëpp ëllëg incha allahu taala fas yéene nañu matal li ci mujjoon ñu ko doon nekk mooy këyit bii ma yor muy autorisation bi xam ngeen ne ànd sàmm jikko yi ba nu dooree ba léegi lépp lu ñuy def li yoonu réew mi laaj dañ ciy jéem a tënk alhamdulilah matul waxtu woo nañ ñu ne ñu autorisation bi génn na jëli nañ ko ñëw na kon li ci des yéen ñi may seetaan la yéen ñi jotoon ci xibaar bi la ngir ëllëg ak jàmm kenn bañ a des góor ak jigéen mag ak ndaw amul ngànt na ñëpp ñëw fii ci place de la nation ñu taxaw ngir wan àdduna bi ne leen bëgguñu ngóor jigéen waaye loi bi ñu yóbbu assemblée nañ ko voté na mu gën a gaawee. ban heure la. 9h incha allah. suba la fii la. suba la fii la incha allah 9h à 14h incha allah. wasalaam. macha allah.